salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu na leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontante ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñu bégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ liñ ci séntu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëwaat ak gan gu bees tàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi bu fi jaaree ba pare ci ngeen xam ba xam waroon na fi teel a jaar war fi dëkk jaar wala waratu fi jaar atte bi ci yéen ñiy jëflante ak moom foofu lay doon kooko di kan sëriñ Jili Mbàkke sëñ Jili Mbàkke doon koo xam ne que yàgg nañ koo xam bëgg mu ñëw mu jafe sëñ Jili Mbàkke ñu koy wax sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi kon bindal ma ci sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi instant bi nag tukki bi sedd baa ngi bëri bitim réew kon fi nekk ñi ngi Sénégal dañuy aj niveau bi yëngal ba mu indi leen sëriñ su bees tàq ngi ak idée yu bees tax ndax lan saison bi dafa tijjiwaat am na sëriñ su wàcc deuxième division am ñuy yéegaat kon Tektal TV tey dina tàng bu baax a baax a baax sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi moom day def dëkk yu bari ngir xam-xam mu jaral ko lu ne mu ci dem ba fu ne sëñ Jili Mbàkke yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal kilifa diine yi nga xam ne si ni ñoo nekk ci biir réew mi mu leen di ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yasir lahum bihi la si taxasara kullama yasruhu tayasara bismillahi lasi laa yaduru ma'a ismi sayun fi lardi wala fi samaa'i wa huwa samiun alim bismillahi lasi laa yaduru ma'a ismi sayun fi lardi wala fi samaa'i wa huwa samiun alim di sant bu baax di sant suñu Cheikh di la sant yow tamit masha Allah di la ziyaara bu baax a baax wax dëgg yàlla lii yàggoon nañ koo bëgg te yàggoon nga ñu see woo tamit waaye dañoo tënkoon ci ndigal loo xam ne si nii wax dëgg yàlla mënuñu ko bàyyi di ñëw ci waaye nag bi ñu amee ndigal gis nañu waaw d'accord sëñ Jili Mbàkke ci Tektal TV moom mi ngi dëkk Saloum léeg-léeg dina faral di nekk Dakar tuuti nag mais bariwul Saloum daal la gën a jox kii boobu ca Kaolack sëñ Jili Mbàkke moom bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul kii wax ci saal bi mu ndoppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ci YouTube bi ngeen abonné bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko ñi ngi ci studio Tektal TV numéro 1 tey defe woon studio Soxna May te am na yoo xam ne que ci kanam ak Tektal TV ñi ngi ci projet yoo xam ne buñ paree dinañ mel luy concurrence ak France 24 xaar leen ñu tuuti rek cat ba ñu jàpp bu baax a baax ñi ngi ci mbir yoo xam ne que di ngeen kontaan bu soobee yàlla bindal 77 613 36 29 77 613 36 29 numéro bi am na WhatsApp nga diis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën a lépp beneen bi tamit 77 ans 323 88 79 77 323 88 79 defe naa sëñ Jili juumu ci de ci noonu la waaw numéro yi am na WhatsApp nga diis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp sëñ Jili Mbàkke nag mi ngi ci Kaolack Saloum léeg-léeg dina nekk Dakar ci Castor mais da nga koy woo ba jot ko rek fi mu ci nekk mu wax la fii la balaa ngay gaaw déplacé bu dee ku nekk bitim réew moom CP yaa ngi fi fu mu mën di nekk mën na la jox say bagage même bu nekkee Saalum sax mën na jox bagage yi mu fekk la ba fa nga nekk te du ngeen jote ak utilisation bi yëpp dina la ko wax bu baax a baax ndax du koo xam ne day tëji téléphone am bokkut ak ñi nga xam ne que balaa ñuy encaissé dañu yomba jot bu ñu encaissé pare jafe jot di la jaay dina ñàkk jot loolu moom doxul sëriñ si ñu bàyyi dóor yooyu daal sëñ Jili Mbàkke ñu bëgg a xam ba xam yow wàllum faj ak ñaan loo jàng la loo dond la loola yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis ak foo toj yaakaar. waaw sëñ Jili Mbàkke de. waaw fu mu cosaanoo ab mi ngi cosaanoo Kaolack. Kaolack. waaw ñu ngi cosaanoo Kaolack nga xam ne si ni waaye nag bari na dëkk yu ñu dem yoo xam ne si ni suñu wayjur moo ñu fa yóbbu woon ngir ñu jàng alxuraan. kan mooy sa wayjur. Serigne Cheikh Absa. Serigne Cheikh Absa waaw Serigne Cheikh Absa Mbàkke sëñ Mor Mbàkke bil moo ko jur. sëñ Mor Ibra Absa moo ko jur. Ibra Absa Ahmadou Dieye. Ahmadou Dieye Ibrahima Awa Ñang Ibrahima Awa Ñang Mamara. Mamara waaw moo xoolee noonu lañ bokkee ci sëriñ bi. est-ce que. waaw nga xam ne ñun nag yàlla dafa ñoo dimbali. dañoo teel a dem ci daara ji.
nga xam ne si ni jaar nañ dëkk bu ñuy wax Jurbel si Baye Basirou Dia moo xam ne moom jàngal nañu dem nañ caari jëmoy tamit côté Louga bi foofu tamit jaar nañu waaye li ñuy wax ne ab sëriñ moom boo bëggee nekkub sëriñ faaw nga jaar ci fànn yi nii ma tudd nga xam ne si ni boobaa lay tax ñu wax xam-xam suñ borom dana nekk ci yow waaye loolu tamit doyut waaye nekkoon muritu nañ tarbi nañu tamit ba ñu làq ngërëm kon xam nga ngërëmal Serigne Cheikh Awa Balla di doom ci Serigne Moustapha Bassirou waaw xam nga doomu aadama moom bu jaaree ci yii nii ba am ngërëm li ci des moom bu ñaanee rek suñu borom mën na ko ndax ngërëm mën na lu nekk masha Allah boo amee ngërëm da ngay am fit waaw waaye nag ndigal lañ doon xaar ngir génn waaye ndigal loolu ñëw na tey waaw waaye nag ñu ngi sant bu baax sunu maam yi nga xam ne si ni wax dëgg yàlla lii bu amee ñoom la masha Allah ndax boo xoolee sama maam yi nga xam ne si ni moo jur sama yaay moom da daan ñaan bokkoon ci xale yi nga xam ne si maam Sëñ Tuubaa yaral na leen boppam muy sëñ Mbay Kañ mi ngi dëkk bi ñuy wax Ndondol waaw Ndondol la dëkk côté Bambey moom nag suñu borom dénkoon na ko ci wàllu xam-xam nga xam ne si ni moom yoroon na ay jinne yoroon na sax soxna ay jinne waaw moo jur sunu yaay kon ba nga xam ne sunu nijaay ji nga xam ne mooy ab taawam di Baye Moustapha Dramé ñu ngi koy jaale bu baax ba di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana moom sama xarit la woon ku ma daan woola di ma jox ay bagage waaw waaye nag loolu doyut teewut bari na foo xam ne dem nañ ko di gëstu ndax xam-xam moom maanaam bu fekkee ndaw dafa jug bëgg ko faaw nga gëstu jaar fi nga war a jaar bu ko defee nga mën a dajale fànni xam-xam yooyu noonu suñu borom daal dimbale na ñu bokk fu baax foo xam ne si ni wax dëgg yàlla ay boromi xam-xam ñoo fa nekk ay boromi ñaan yàlla ñoo fa nekk te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax mais am nga soxna jinne wala soxna jinne nag amaguma ko waaye am naa ay nijaay yoo xam ne si ni maanaam ay jinne lañ nijaay jinne waaw loolu moom am naa ko moom ñu ngi dund waaw ñu ngi dund te it boo ñëwee ndol waaw fa ñu nekk boo ñëwee dañ la wane la fee la nekk ñoom bu duggee dana xam ne kii seen jarbaat moom ñoom buñ duggee ma danañ ko xam ndax bari na si yoo xam ne maam doonu luñ mën a leeral waaye nag mais di nga dugg dina la teral boo duggee da nga nekk foo xamee si nii da lay leer ne ñoom ñu ngi sa wet waaye nag doonul loo xam ne maanaam luñ mën a leeral la nit ñi di ko dégg waaye nag suñu borom boole nañu foofu noonu maanaam yow boo leen seetsee dañuy jékki-jékki dinañ indi ndox naan mayal sëñ ji li ñëw na may ko lu naan dinañ xam ne daal ñëw nga fi waaw dinañ xam ne ñëw fi te it dara du la metti du la tiital waaw du la tiital dara du la metti waaw loolu moom mais mas nga faa gane si fanaan wala daanaa fa def ay fan waaw daanaa fa def ay fan ndax sama nijaay jooju seen baat yi loo ci jàpp seen langage yi waaw seen langage yi déggalu ma la man maanaam man kiyeeguma si ñoom waaw àggale sa nijaay bi nga ne waaw maanaam sama nijaay ji ma lay wax moom ku ma bëggoon la avant muy noppalu waxtaan nañ man ak moom ba mu ne ma baa yaa ngi may ñaanal ma ne ko maa ngi lay ñaanal bu baax a baax ci la ma xamal ma yu bari yoo xam ne maanaam yooyu mbir yu baatin la waaw ndax moom ku yàlla mayoon la ku mënoon kurus la te it ku amoon ijaaba la bari na fi si tund bi yoo xam ne maanaam ñoo xam ne si nii lu mu leen masaan wax du deñ waaw kooku nag wax dëgg yàlla am na loo xam ne maanaam rootee nañ ko si moom am na loo xam xamee nañ ko si moom comme que yàlla def na léegi nekkut fi nag ñu ngi koy ñaan suñu borom xare ko àjjana te it lim def si ñun tamit gëm nañ ko te wóolu nañ ko te xam nañ ko bu baax a baax a baax baax masha Allah waaw ok yow ba jinne doo ko ndamoo moom déedéet jinne moom du ma ko ndamoo waaw ndax maanaam suñu borom da leen bind ñu rek waaw parce que da ngay gis ñuy ndamoo jabaru jinne doomi jinne taalibe jinne ba bari ñoom ñëpp ñu jaare fa fay ñàkk yoratul xewatul maanaam loolu sax yàlla dafa def man sax dama bëggul yooyu noonu waaw ay mbiri jinneeg mbiri ki yooyu yàgg naa ko si wax sax naan ko bëgg naa leen gis waaye moom lam ma daan wax mooy jinne yi de sëñ bi dañ lay sonal rek waaw dañ lay sonal rek waaye nag la ëpp solo mooy nga am sa xam-xam bopp boo xam ne si ni bépp doomu aadama boo xam ne maam ñëw nga ci yow boo ñaanee suñu borom nangu ndax loolu rek mooy kii bi maanaam diyaaleeg suñu borom ba boo waxee suñu borom nangu li nga wax loolu lañ jër a xintoo waaye du ay jinne critères yi mu laaj daal yaa ngi koy remplir parce que dégg naa nit ki pour ñaan mu nangu moom faaw ngay wax dëgg te sëriñ su bari léegi duñu wax dëgg waaw faaw ngay dunde lu lew ñu bari léegi dañuy jël àllu jàmbur bloqué ko toroxal ko ba sëriñ yi ni plainte sax bari na faaw tamit nga ragal yàlla ga am na ñoo xam ne que moom am nañu fit
faaw tamit nga doylu maanaam sell gi mu laaj daal dafa mel ne ñu bari mënuñu ko pare dañ koy woote daal waaw loolu nag bokk na sax li tax ñu génn nii waaye bu doon parce que nangoo woon génn mu force naa lay am nga bañ waaw yàgg nga maa wax ñëwal ñu gis ndax day am loo xam ne buñ toogee ñun tamit day mel ne dañuy seetaan waaw te bu ëllëgee suñu borom mën nañu ko laaj ndax bu fekkee suñu borom dimbali na la nga man li nga man toog sa ruq ñi la jot a xam ñoo lay xam ñi nga xam ne ñoo la dëkk ñoo lay xam bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew am na si ñu la si xam waaye nañ la war a xamee dëgg du bari waaw ndax bu boobaa nag bu fekkee da ngaa toog sa ruq yow ñi nga xam si ni mooy ñi ñuy tuddee ay sëriñ te ñuy nekk si internet di yàq waaw bari na si ñoo xam ne maam mooy yéen sëriñ TikTok yeeg yooyu bari na si ñoo xam ne si nii bu ñëwee ci man dañ naan ma jaar nañ fii waaye ku ma ci wax jaar nañ fii dama naan la jaarugo fii moom ci man waaw waaye nag danañ fexe ba ya nga doon gis fële na le doo ko gis fii nii ndax bu dul dara maanaam yar nañ ñu jàngal nañ ñu terbiye nañ ñu bañ am ngërëm kon loolu noonu amul benn doomu aadama boo xam maam mën nga ñu ko yàqal te it du ñu dundee lu lewut ñaanuñu yàlla liy gàcceb sëriñ man li may wax gàcceb sëriñ mooy nit ki ñëw ci yow ne la indi ay problème am ne la nangam laa am ci ay jafe-jafe nga mën a toog tëdd di nelaw wala nga mën a encaisse xaalisam ba noppi mënatu laa jot téléphone loolu mooy gàcceeb sëriñ te it na nga xam ne defuñu ko client bi nga xam ne dafa ñëw ci yow fii àdduna la wax maam lu fi waaye def rek sa bopp nga ko def ndax bu ëllëgee da nga layoog suñu borom danaa la laaj kon boog li ñuy xintewoo mooy doomu aadama am jafe-jafe ñëw ci yow wax la ko nga mën a dugg si sa ruq ñaan suñu borom fajal ko aajo jooju noonu loolu la ñuy xintewoo te it maanaam dafa bari si jamono ji ñoo xam ne maanaam dañuy bàyyi ba nit ki ñëw ñu lay wax loo xam ne si maanaam di la wax lu la neex ci wàllum seet waaw bu ñëw waaw ci wàllum seet moo tax daal nit ki lu muy wax na doon lu mu xam lu muy wax tamit na doon lu mu mën loolu dana ko dimbali ba lañu koy jox dana lew ak njabootam masha Allah loolu moo tax ñu naan ab sëriñ masha Allah jërëjëf sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi ubbi bi leer na li ma la ñaan nag kon mën nga maa garantil ne ci Tektal TV képp ku jëflante yow kenn du ci mer bu soobee yàlla incha allahu rabbi loolu moom mën nañu ko garantil waaye ndax lu ñu xam la ñi jot a xam nañ ñu waaw ndax kon daal di fi bari tànk incha allah waaw baax na incha allah yal na yàlla barkeel man daal loolu laa bëgg ku may garanti parce que am na sëriñ soo xam ne que boo ma doon booleeg ñoom ak i million pour ma toogateeg ñoom bëgguma leen gis bëgguma leen dégg ndax lan lori nit ñun nag ñu doon waxee la ñuy waxee ni ñu doon doxale la ñuy doxale ba léegi duñ ko wàcc ndax lan dañ jàpp ne li ñu nekk dëgg la te dañ ciy wut sax fay suñu borom mooy ki jaaxle jommi ci tawatu yaram ci soxlaam mu mën a am ci suturaam nu mu mën a fajoo te kenn du ko xamal dara ndey ak bàyyi sax duñ ko xamal dara loolu mooy objectif u émission Tektal boo nekkee ci jàmm nag mën ngay toog di critiquer di wax lu la neex kaw sëriñ si mais boo jaaxlee faaw nga dugg Tektal TV xool kan moo la ci mën a jàppale bu baax a baax liñ def bu baaxuloon nit ñi duñ ko rey ku ne nga koy def léegi liñ bañ nag mooy di ko def defin boo xam ne que da ngay xool sëriñ bi lu ko neex wala mu xool lu leen neex nga naan diw def na lii te du dëgg di fabriquer loo xam ne que amul ñoom loolu la ni bañ dañu bëgg ku am xam-xam daal ñëw wax sa xam-xam koo doy nga ko koo doyoo ko ñu jàll ci leneen bu baax a baax sëñ bi foofu sax suñu jeex ma lay wax ne du sëriñ si nekk si TikTok bi yëpp wala sëriñ si nekk si internet bi yëpp mënuñu dara ndax man xam naa si ñoo xam ne si nii maanaam xam-xam bu wér lañ yor te it ñu mën lañ ni ma ko mënee noonu lañ ko mënee masha Allah ndax li tax ma génn ñooñu looloo tax ñu génn waaw bu fekkee rek bu dee lu mën a jaar yoon concurrence ak lu bon daal waaw ñi man buñ génnee léegi tey ñiy tappale yu jóge fi waaw waaye ñi man buñ toogee ñi tappale ñooy nekk si penc mi di yàq rek occupé ko di yàq rek waaw ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax surtout sëriñ si wax ci làmb yi ay diw ay daan ay diw day kii combat bi dina yegg 4 appuis la 3 appuis la ñun suñu yoon nekkul ci ay làmb ak ki football ak yooyu xam la lañ bëgg ki am jàngoro mu wér moom soxla mu faju loolu mooy objectif bu Tektal TV daal bu baax a baax maanaam ngay jëriñ nit ñi te bañ leen a lor booy yombee jot avant ngay encaissé boo encaissé tamit yombal jot mais wala tamit boo encaissé pare bëgg wàññi engagement bi loo mënul neel mënoo ko loo mën nga def ko bu nekk ci émission yi tamit lu ne nga ne mën nga ko émission bi jeex nga commencé bëgg a bàyyi ak lépp yàlla duñ d'accord sëñ Jili Mbàkke léegi dafa am xam-xam boo xam ne que sëriñ si ku ko man dañ lay naw
ku ko mënul dañ lay xeeb askan wi ñu bari jëse nañ koo xam bu baax a baax muy xam-xamu xilmu nujoom xilmu nujoom boo ko doon tojal dina wax mooy lan ak njëriñ bi fan la ci nekk ak nan la ci nit mën a fajoo ba wér wala nit ñu ñaanal ko ci ba mu gis boppam daal jaar foofu. waaw suñu Cheikh maanaam xilmu nujoom bari na ñoo xam ne si nii ci internet bi ñoo ngi koy jàngale. ñoo ngi koy wax. waaye bu njëkk de suñu mag ñi daawuñu ko defee noonu. daawuñu ko defee noonu. waaw dafa doonoon xam-xam boo xam ne si nii. xam-xam bu ñuy nëbbu la. bu ñuy nëbbu. waaw ndax buñ ne xilmu nujoom ci wàllu biddiw lay wax. nit ki nag maanaam bu fekkee dafa ñëw ci yow. loolu mooy baasum ñaan. maanaam wàllu seet moom mooy baasum ñaan. ndax bu nit ki ñëwee ci yow nga bëgg a xam lan mooy jafe-jafeem maanaam si xilmu nujoom rek nga ko mën a jaarale. na nga ko fay mën a jaarale nag mooy bu ñëwee da nga mën a xam date de naissance am moom ngay jël boo jëlee date de naissance am. waaw ci ngay mën a xamee ba xam kii maanaam tabixam lan la. naari yu la wala trois yu wala xawaayu wala maayu. mooy foofu ngay mën a xamee tabixa nit ki ba ñaanal ko foofu. jërëjëf mbokk yi baax seetaan Tektal TV ngeen abonné bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax comme daal yow xam-xam xilmu nujoom nit ki boo xamee date de naissance am rek mën nga ko wax lu dul deñ. waaw mën ngaa xam date de naissance am. ci boppam waaye nag dafa doyut. maanaam dafa gën a xóot. ndax boo xamee date de naissance am ba noppi di nga xam ba xam ci ngelaw la. wala sawara la wala suuf wala ngelaw wala ndox. bu dee nit ki nga xam ne si maanaam sawara la. moom ci boppam lii ab saraxam. waaw mooy da ngay wut ci loo xam ne maam ci cin lay jógee. lu jógee ci cin di tàng moom mooy ab saraxam. luñ togg pare daal. luñ togg ba noppi. loolu mooy saraxam lu mel ne maanaam ceeb buñ togg wala beñe. loolu mooy ab saraxam léegi nag bu fekkee ne yow nit ki dafa ñëw di la laaj loolu noonu ci wàllu wàllu seet. nga jox ko sarax yi nga xam ne si maanaam moom la ngelaw wala sarax. bu boobaa maanaam la nga koy ñaanal du ko gis. du ko gis day jaxasoo waaw. ndax ku ci nekk nit ku nekk am na tabixam boo bokk. ñii ngelaw lañ ñii suuf lañ ñii ndox lañ. ku ci nekk. ci tabixa boobu noonu nga mën a jaarale ba ñaanal ko suñu borom nangu ko waaye loolu ba tey dafa doy mën ngaa xam loolu mën ngaa xam wàllum xilmu nujoom ba noppi. te doo mën a ñaan. waaw mën nga ko xam ndax lu ñuy jàng la rek. lu ñuy jàng la. boo ko jàngee man kon moo ci ëpp sens comme par exemple kii doon ngelaw ki doon sawara ki doon suuf ki doon ndox ku ci ëpp sens. maanaam ki ci ëpp sens mooy maanaam ki nga xam ne ndox la. ndox moo ëpp sens. waaw maanaam ki nga xam ne ndox la moom. ndox suñu borom bind na ko si ak dal. ba tey mu mën a jaxasoo nit ñi. te it boo xoolee day bëgg wàllu organisation. wàllu politique ak. yooyu noonu da koy bëgg wàllu dajale. man kii kooku noonu da koy bëgg. bu dee nag ki nga xam ne maanaam suuf la. maanaam moom tamit dañ koy séntu si ak dal. te it maanaam day bari ay dugg-dugg. ba pare li muy mer yombut. waaw li muy mer yombut bu dee ki nga xam ne sawaral nag moom maanaam li muy mer dana bari. waaw day faral di mer lu bari. te it day day bëgg di werante. waaw waaye yooyu daal doon na xam-xam yi maam jërut mën a susee sukkandiku dëgg. lañ gën a mën a sukkandiku mooy ci wàllu xaatim. waaw wàllu xaatim nga xam ne si nii nit ki da nga mën a xam turam xam turu ndeyam. nga xam ne si nii da nga mën a jël ci aaya alxuraan yi bu boobaa da nga ko mën a def benn adat boo xam ne si nii moom ngay dugal ci biir xaatim yi nga xam ne si nii soxla ba nga xam ne si nii maam moom la am moo xam koo xam ne si commerçant la moo xam ab day tukki moo xam lu mu bëgg daal foofu noonu da nga ko mën a jaare si foofu noonu. ngir mën a jam soxla boobu noonu. macha allah ba tey foofu tamit maanaam ba tey doyut ndax buñ nee ab sëriñ war ngaa mën a am ijaaba. bu ne ijaaba nag jaamu yàlla moo koy joxe jaamu yàlla gi dana ci bokk di lekk lu lew. di wax dëgg. te it maanaam fexe am ruq boo xam ne si nii. fa ngay jaamoo yàlla. nga xam ne si nii say soxna sax du fa dugg. te it fa ngay jaamu yàlla ba tey si ruq bi doo fa taal lamp. doo fa taal ventilo doo taal doo taal sa téléphone. xam ne si foofu yow suñu borom. loolu bu dee guddi la moom nu muy demee. bu dee guddi sondeel ngay taal. sondeel ngay taal ndax day am rawaan yoo xam ne sondeel la ñuy gën a soxlawu. moo tax boo taalee sondeel li nga bëgg a liggéey di nga ko liggéey. waaye daal ab sëriñ bu nekk war nga am ruq boo xam ne si nii foofa ngay mën a fajee aajo jaam yi ndax aajo bu nekk dana ñëw. waaye bu dee ci wàllu yi ma njëkk wax
yooyu moom mënuñu see sukkandiku rek ne fii nii mën nga fay jaar fa ci soxla mais faaw nga xam xilmu xaatim ba noppi maanaam mën a am ijaaba tamit. yow di nga jàkkaarloo nit rek nii comme nga seen nit nii rek xam ne kii la nu mu tuddati biddiwam kii nu mu tuddati maanaam xam ne ngelaw la wala suuf la wala kii la wala faaw nga am ay information. waaw loolu maanaam loolu mën nga koo seet xam ko. mais boo ko seet même mën nga koo bañ a seet nit ki ñëw si yow ci ça dépend ci mandarga yi muy def rek. mën ngaa xam ne kii maanaam nitu nangam mais loolu. mën a seeki li gën a am njariñ daal mooy. nit ki ñëw nga xool ko ba xam ko. ndax bu dee ci wàllu biddiw mën nga cee xam lu bari ci nit ki. maanaam dafa gën a xóot mën ngaa gën a xam lu bari ci nit ki. doo bëgg xam ci moom mën nga ko xam ci moom. ok nit ki bu bëggee xam biddiw moom nan lay demee. waaw dañ koy seet rek. lu koy seet waaw lu ñuy seet la. wan ko ban biddiw la. wan ko ban biddiw la loolu moom maanaam incha allah rabbi képp koo xam si maanaam bëgg nga ko. bu ñu si jokkoo dañ la ko defal. waaye dañuy bañ a xuus si yoo xam si ne day mel ne ab jàngale. te du jàngale. comprendre na. jërëjëf sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi dégg ngeen li mu wax bu baax a baax ci xam-xamu ilmu nujum damay gis xaatim léeg-léeg am ñoo xam ne que dañuy bind ay kayit yoo xam ne buñ ko bindee pratiquement alxuraan du ci bari mën na ubbee kun faya kun wala ñu tudd kun tëje faya kun bind allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ci fin bi mais ci digg bi ay kaas rek la ñuy gis mu doon ay xaatim loolu mën na faj soxla xaatimi kese. waaw loolu mën naa waaw mooy li ma la wax. xam nga kaas yooyu ngay gis. waaw maanaam ay tur yàlla la. tur yàlla la ay tur yàlla yu ñu fay dugal la boole ko soxla si nit ki. ak turu nit ki ak la mu bëgg nga boole ko jël si tur yàlla yi. nga boole ko moom nga def ko am numéro. loolu nag day fekk maanaam ba tey nga mën a xam maanaam xilmu xaraf muy chiffre abajada yi nga mën ko xam. soo ko xamee ne bu nit ki ñëwee boo bindee turam da nga mën a xam kii turam. nangam la bu boobaa ne da nga mën a jël ci baat yi nga xam ne moom nga soxla. di nga ko mën a jël boole kook moom boo ko boole moom ngay dugal ci biir xaatim bi am na xaatim yoo xam ne si nii maanaam kamaatara la moom ni nga ko gisee rek noonu nga koy bindee mais yooyu ba tey bi nga mën a dugalal sa bopp nga xam ne da nga koy jaaree ci bunt yi dugal ko boobu moo gën a wóor ko boobu noonu waaye bari na yoo xam ne maanaam ay kamaatara lay doon. xaatim mën na dam bari soxla bi faju wala mënul nekk. déedéet xaatim mu dam mënut a faj soxla. mënul faj soxla da lay tëj te bu la tëjee tamit maanaam góor yàlla dëgg moo la mën a tijji. waaw moo tax maanaam yenn xaatim yi maanaam wóorut ci ku ko xamut mu jox la ko waaw ndax bari na fi ñoo xam ne si nii surtout internet bi dañuy jël ay kayfiyaat yu bari sànni ko ci biir xamoo kan moo koy jëfandikoo xamoo kan moo koy jël boobaa nag nit mën na koo jël loru sax te boobaa mënuta laa jotati boobaa lor na ko ndax bari na fi ñu bari ñoo xam ne si ni maanaam ñu ngi taxawaalu ci mbedd bi yu mel noonu dong moo leen ko yóbbee ñi nga xam ne dañoo wàññeeku yooyu rek moo la koy mooy gis aw tur ci internet bi wala gis ab xaatim ci internet bi wala gis benn kayfiyaat nga jël ko jëfandikoo ko mu tëj la wala mu yàq sa àdduna te xamatoo sëriñ ba ko defaloon yooyu moom wax dëgg yàlla lu ñu war a wàññi la lu ñu war a wàññi la waaw lu ñu war a wàññi nit ki daal bu amee jafe-jafe am ay soxlaam na xool sëriñ bi nga xam ne moo ko doy mu dem ci moom wékk ko boppam insha allahu rabbi lu mu te mën mu def ko suñu borom faj ko suñu borom rek mooy nangu ñaan baatu xilmu nujoom lan lay tekki. xilmu nujoom maanaam lasaraar la rek. lasaraar waaw lasaraar rek maanaam xilmu nujoom mooy lasaraar rek. mooy lasaraar mooy lasaraar. jërëjëf sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi kontaan nañ bu baax a baax ci xam-xamu xilmu nujoom ak biddiw ak rawaan ak xuddaam ak xeet yooyu léeg-léeg lan moo waral ñu naan diw temps yi biddiwam dafa fenk diw temps yi moom mbiram dafa fay. fay beeg tàkk bi nit ki moo koy provoqué wala dañ koy provoqué lu ko war. waaw dafa am ñoo xam ne maam suñu borom dafa leen bind ci leer. am ñoo xam suñu borom dafa leen bind ci lëndëm. am ñoo xam ne si maam suñu borom dafa leen bind ci dugg doomu nga xam ne 50-50 la. ñi nga xam ne suñu borom dafa leen bind ci leer. ñooñu buñ góorgóorloo tuuti rek bu leen ñaanee rek maanaam suñu borom day ubbi seen i buntu wërsëg. léegi nag kooku bu ñëwee si yow boo ko xoolee. ba xam ne kii biddiwam biddiwu leer la. da ngay dàkk biddiw yi nga xam ne si nii mooy biddiw yu leer yi. ndax boo xoolee maanaam 12 mois yi maanaam ci semaine yi. 24 heures sur 24. ci la biddiw yi di daw. léegi nag bu boobaa nit ki bu ñëwee ci yow nag nga mën a xool maanaam biddiwam ci semaine bu fekkee tey dafa am ku ñëw ci man xool. ma xoolal ko. biddiwam muy biddiwu leer mu tombeek biddiwu leer. ci biddiw yu leer yi laa ko mën a ñaanale. ci nga mën a ñaanale. bu dee nag ki nga xam ne maanaam dafa tombeek biddiw bu lëndëm. boobaa da ngay dakk biddiwu leer nga mën koo ñaanal foofu noonu. mën ko ñaanal foofu. boobaa nag kooko maanaam ay mbiram ci boppam maanaam day jafe. mbiram day tëju.
léegi nag bu dajee sëriñ bu ragal yàlla maanaam mën na ko tijji ci mën naa dàkk ci bidiwu leer yi bu fa mën na ko tijji bu fekkee ne ki nga xam ne si ni moom tamit vidéo mu dafa dugg doomu kooku si ay jafe day nekk si jafe-jafe léeg-léeg mu nekk si ay jafe-jafe léeg-léeg ay mu nekk si ay bànneex maanaam day dema ko ñëw rek jërëjëf sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi dañuy gis comme par exemple ci wàllum sëriñ si xam nga ni ñuy waxee tëju ak ni tubaab yi jàppe tëju dañoo bokkul xam fii da ngay seen sëriñ boo xam ne que mën nay wax nit da ngaa tëju bi mooy soit day dem ci jigéen ñi wala ni mu war a sellale des na wala yu mel noonu ba ne dafa tëju jàpp ne fi nit ñi tamit dañu jàpp ne fii ku tëju mooy ku ñàkk xaalis rek la ku am xaalis moom wala joueur buy dugal dañ naan diw moom temps yi affaire am mi ngi baax ñu gis ne Mbappé par exemple mi ngi nekk fu mel ne jafe-jafe la nekk digg jafe-jafeem maanaam ku ko doon ñaanal da nga naan dafa tëju ci gàttal mais moom tey ak tëjoom mooy gën a ubbeeku sëriñ bi est-ce que comprendre fi may wax maanaam te ñoom du mokkalun Fatiha mën na nekk jigéen bu ñu takkul mën nañ fanaanoo moom mën nañ bañ a xëy sax duñ diw duñ naan duñ takk duñ saraxe te ñi ngi yor ba bu baax a baax fii nag ñi mokkal alxuraan di nafar di moytu jigéen ñi moytu fen moytu lu bari am na ñoo xam ne dépense te leen léegi ku gën a tëju kon day mel ne ñee seenu tëju ak sunu tëjeeku sax seenu tëjoo gën a neex de lu waral loolu. waaw xam nga boo nee Mbappé sax moom mi ngi si ay jafe-jafe moom. mi ngi ci jafe-jafe. waaw kon maanaam suñu borom moom jaam bu mu bind. am na lu mu la gëmloo. waaw ñun nag comme que suñu borom dañoo wàcciloo alxuraan ñu nekk ci alxuraan bi. waaw maanaam sell rek moo ñu war. mais dama laa bëgg woon ne yow da ngaa tëju wala da ngaa tijjeeku fi mu nekk nii. ah man de damaa tijjeeku man. waaw xam nga da ngaa tijjeeku Mbappé tëju. te islam yi Mbappé moo la gën a baax la situation ci àddina bi. waaw Mbappé ya muy def la. ya muy def lu def ya muy def la rek ba tey bokkut. caaxaanam doole daal. xam nga même ñoom sax ñoo ñu gën a sonn ndax ñoom. maanaam boo xoolee rek da ngay gis ab joueur boo xam si ni day takk ba mu yàgg. waaw fay léegi loolu lan moo ko waral. mu fay waaw. ok xamul lu ko waral. waaw léegi nag moom xam nga dañuy nekk ci moment yoo xam maanaam biddiw yi leer la ñu nekk. dañuy nekk ci moment yoo xam maanaam bi seen i biddiw day lëndëm. léegi nag bu fekkee ci biddiw yi leer lañ nekk ñoom dañuy toj. mais Mbappé xam nga sarax bu baax ci moom boo xam bu ko defoon jafe-jafe dakk. loolu bu ma woon wax ko moom. bu la woon. waaw. wala mu wala rek yow. waaw kon Mbappé papa Mbappé noonu la tuddee sax père Mbappé père Mbappé woote Wilfried ak rakk ji ñu wutal leen sarax yoo xam ne que dina baax ci yéen daal bu baax a baax pour Mbappé dox bu baax a baax mais fi may waxee. mooy Mbappé moom bu tëjoo du tee salaire bi day ñëw day am xaalis day am prime de match day yor lu ne quoi mais ñun damaa bëgg woon ne ñoom seen tëju ak sunu tëjeeku dafa mel ni moo gën a xewale de seenu tëju. waaw ba tey bokkul rek. ba tey doomu aadama fii moom bu naan tëju moom nit ku ñàkk xaalis a tax ñuy wax moom ñàkk. waaw mën ngaa ñàkk mën ngaa bañ a ñàkk. ndax fi mu ne nii mën ngaa ñàkk ba noppi maanaam say mbir dara du dox. maanaam mën ngaa tëju goo xam ne si nii tey jii boo dajewut ak sëriñ bu xam. maanaam mënu laa jële foofu noonu. mën ngaa tooñ ko wata tooñ. mën ngaa lekk lu lewul yooyu yëpp daanaka dafa doon ci yoo xam si ni. jullit bi da ko war a sóoraale. ndax boo xasee ba dugg ci yooyu rek maanaam sa xol day dal di yàqu. waaw léegi yow comme par exemple kii di Pape Thiaw ñu jox ko équipe nationale muy soog a tàmbali. buy mën ngaa samp nit ba bu ko neexoon mu ne dinañ qualifier coupe du monde qualifier coupe d'Afrique jël ci benn wala ba nga xam ne que contrat bi buy jeex moom day fekk ndam la ci jëlee mën na nekk. waaw loolu moom mën na nekk. waaw mën na nekk ndax lépp ci ñaan yàlla la rek. ñaan la bu ànd xam-xam daal ci ñaan yàlla loo xam si maanaam am na ay bagage yu fi nekk yoo xam si ni ci yooyu rek ngay jëfandikoo. waaye nag mbiru football moom wax dëgg yàlla moom dama ko kii woon moom. da nga koo kii daal waaw mbiru football ak lamb moom. yow lamb ak yooyu da nga koo libéré daal dama koo kii woon moom waaw. yow daal nit ki nga bëgg a ñaanal daal daanaa ko def nag. ba may gën a nekk gone. daanaa ko def ci newetaan yi. di ñaan ay équipe newetaan. waaw waaye nag ba ma demee ba gën a ubbeeku. wax dëgg yàlla yooyu moom. dama koo teg ci suuf. dama ko teg ci suuf. waaw baax na jërëjëf sëñ Jili Mbàkke xaaral ma joxewaat numéro bi bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bëri neexul ki wax ci saal bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal TV numéro sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi 77 613
36 29 77 613 36 29 numéro bi am na WhatsApp nga dis ko sa soxla lu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën lépp bul jël sa àdduna yëpp defal ko audio nag tamit ngeen tënk dem ci leneen defal beneen 77 323 88 79 77 323 88 79 613 36 29 sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi nekk ci Saalum Kaolack bu fa nekkul rek dafay nekk bu fa nekkul day nekk Kastoor nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp sëñ Jili Mbàkke léegi nag kun mu liggéey ba mënul am liggéey loo man ci moom kun liggéey ba mënul am liggéey. waaw ki nga xam ne nag maanaam dañ koo liggéey ba nga xam ne si ni ay buntam yëpp dafa tëju. mënatut a am dara. waaw incha allah rabbi bu ñu woowee. danañ ko si defal lu kawe njortam. waaye nag ba tey nit ki bu ñëwee ci yow wax la yu mel noonu. ba tey day delluwaat si seet gi rek da nga koy xool ba xam lan moo tëj ay mbiram. bu dee loo xam si ni maanaam luñ mën a wax la. nga wax ko mais nit ki moom bu ñëwee ci yow boo ko xoolee da nga xam ba xam kii lan moo ko tëj. li ko tëj boobaa nag da nga koy ñaan si alxuraan lañ koy ñaan rek. même si sunguf sax dañ ciy ñaan. waaw. jërëjëf sëñ Jili Mbàkke kon daal kun liggéey xamul ki ko liggéey na mën nga fexe ba xam ki ko liggéey wala loo amul sax. loolu boo ko seetee da nga ko xam. da nga ko xam waaw boo ko seetee. boo ko seetee si xel mu nu joom da nga ko xam. mën ngaa xam mais waaye nag man samay seet wax dëgg yàlla day am yoo xam si nii. du ma fa mën a yegg ay tudd tuur. ak yooyu noonu yooyu moom même su ma ko gisee sax du ma ko wax. yow daal da ngay dindi liggéey bi daal mu xam ne. dañuy waaye nag danaa xam lan mooy yitte ja. bu boobaa maanaam ñu song ko waaye nag. même buñ gisee tur wala muy sa mbokk wala mu mënti doon. kooku moom duñ ko tudd ndax bari na ñu ñuy jëflanteel ñoo xam si nii bitim réew lañ nekk. waaye nag da nga siy xoolal nit boo demee ba ci biir da ngay xool ne da ngay gis ne maanaam magam moo ko liggéey. wala rakkam moo ko liggéey ngir bëgg ci moom xaalis mu koy yónnee xaalis. ndeysaan. wala maanaam ndayam sax da koy liggéey ba ci baayam. maanaam ndax ñoom dañuy jàpp ne boo nekkee bitim réew rek wax dëgg yàlla xaalis bi moom day bari waaye moom naan ku ne lay liggéey fii nii. ku ne lay liggéey ngir maanaam bëgg nga koy yónnee yooyu moom. li ma ci daje moom bari na lool wax dëgg yàlla. waaye nag suñu borom mi ngi ciy defal tawfeex. d'accord jërëjëf sëñ Jili Mbàkke kon léegi kun liggéey xam nga ni tamit par exemple buñ ko liggéeyee lépp solo mooy xam maanaam liggéey bi deñ mais léeg-léeg bu dee liggéey bi deñ na tamit te ki lay liggéey nga continuer di ko jox confiance mu continuer di la liggéey di la sànq boobaa est-ce que wax ko mu xam ki mu war a moytu loolu du saafara. waaye loolu day tas njaboot. day tas njaboot day tas famille. parce que du ma ne dama koy bàyyi mu koy liggéey mais dama koy saafara. maanaam dama koy saafara ba nga xam ne. ba pare aar ko. liggéey dootu ko jàppati. waaye nag du ma ko wax ne ko diw moo la mais danaa ko moytu loolu bari nag. danaa ko junj mais du ma ko wax. waaye nag danaa fexe ba liggéey moom ndax bu ñu xasee ba jëflante ba mu jox ma xaalisam rek. moom danaa fexe ba dindil ko li nekk si moom. ba aar ko tamit ba nga xam ne maam leneen dootu dugg si moom. ku liggéey si ñi nan lay mel parce que man ba léegi nii man mënu ko maa gëm ne nit war naa am joto del di liggéey nit daal xanaa dëggantaan ku liggéey si ñi ñu mu mel. maanaam nit ki buñ ko liggéeyee. waaw nan lay mel waaw. maanaam mën nay toog ba si yàgg sax muy absenté. muy mel waaw mel na ku fi nekkul. mën nay jàpp yaram bi di diis. di diis d'accord entraînement yu métti yi ñu def rek mën na diis yaram ñëwaatal amul xool waaw dama bëgg a xam yëpp daal ñu xam diisaay yi du bokk. diisaay yi du bokk coono yi tamit du bokk. ndax bu fee mën na koo jàpp tamit maanaam mu doon koo xam si ni fu mu toog rek dafay nelaw. fu mu toog day gaaw a nelaw. fu mu toog rek day nelaw. waaw am na ñoo xam ne nelaw tën na leen. loolu ci signes yooyu la bokk noonu. kon ñi am insomnie ñu jàpp ne liggéey jàppale. maanaam tey tamit nga war a liggéey. doo dem liggéey. yooyu yëpp da heure bi jot nit ki mel lu tayal. waaw mel na lu tayal loolu lépp day bokk ci signes yoo xam ne maanaam signes liggéey lay doon. waaye yooyu yëpp yàlla dimbali nañu incha allahu rabbi. buñ ci jëflantee daal. suñu borom dana si defal tawfeex. da nga koy dindi ba mu deñ à vie kii maanaam xam dootu ko jàppati daal. maanaam dañ koy dindi ba mu deñ. ba mu deñ ci nit ki. ba mu deñ ci nit. waaw ndax nit ki li ngay dindi ci moom boo ko dindee ci moom ba noppi. da nga koy defal kaaraange boo xam ne maanaam lu ñëw te dootu si dugg. nit boo ko dindee leen liggéey ba liggéey bi dañ nan lay xamee ne liggéey bi dañ na. yaram day woyof la mu doon gis dootu ko gisati. bu fekkoon da daan def du nelaw mais day nelaw bu baax. parce que am na cuuraay yu ñu lay jox. ba ci tey maanaam foofu day ñëwaale tamit ci ki nga xam ne maanaam rab da koo jàpp. waaw xam nga dañoo xaw a nuroo. waaw maanaam nit ki bu ko rab jàppee. dana koy def noonu. maanaam danay metti bopp bi
di metti yaram bi lu mel ne ngelawal seytaane moom tamit bu nekkee ci yow day jàpp di ginnaaw gi di mel ne luy dox mel ne luy ñëw ci biir bi loolu bu la dalee rek da nga xam ne maanaam lii maanaam rab la moo ci nekk ba tey bokkut ak seytaane ak nitu guddi waaw dëm parce que nitu guddi tamit bu la jàppee maanaam mën na laa feebarloo ndax boo xoolee dañuy jàpp ne nit ki la mais seytaane mooy roofu nit ki muy mën a jëfandikoo ci moroomu nitam mais loolu nag mën na laa jàpp ba nga xam ne si nii mën na laa def ay feebar bu fekkee nga xam ne day dem ba tëral la jàpp say cër mën naa jàpp say tànk dootoo mën a doxati mu tëral la ngay feebar di jeex tàkk boobaa nag bu fekkee ñi mu dëkkal nag mën nañoo bañ a xam lan la ñu yóbbu ko hôpital te fekk ne du mbiri hôpital loolu nag incha allah rabbi suñu borom may nañu si mën nañ cee jëflante ak yow incha allah sa nitu guddi bokk ak moom lekk risque la wala du risque bu fekkee nga am gàllaaj du dara waaw mais ko amul gàllaaj mais boo amul gàllaaj nag moom waxuma la bu dul nitu guddi sax waaye dox ci mbedd yow dong sax wóoru ndax doomu aadama buy dox góor yàlla rek lañ wax góor yàlla boo tollee si góor yàlla dëgg da nga war a am gàllaaj waaw ndax wax nañ ne Sëñ Fallu daana wax ne nit da nga war di am gàllaaj waaw gàllaaj nag dafa bokk ci doomu aadama bi ndax dañoo waxamaane buy dox war ngaa takk lu toll ñoo xam buñ ko gàccoon xale buy jàng dox bu jógee dox day daanu waaw ndax boo xoolee bari na fi ñoo xam ne si nii lu ne ñoo ngi say dugg di ci génn gàllaaj doo nga lay fa téye bu toon gàllaaj sànku nañ waaw jërëjëf sëñ Jili Mbàkke man li ma jaaxal ñoom Mbappé yooyu ñoom duñ takk duñ kii duñ amuñu problème yooyu te puis fu ñu jëm dañ naan suba ñi ngi jëm Barcelone ginnaaw suba ñi ngi jëm Cologne beneen jour bi ñi ngi jëm seen programme ci àddina bi dañ koy xam mais ñoom Mbappé sóoraale wuñ cet sóoraale wuñ liggéey sóoraale wuñ dara ñoom Mbappé suñu Cheikh li ñuy def moo gën a garaaw ñooñu ay xërëm lañ yor ay xërëm lañ def maanaam xam nga ñooñu maanaam yi ñu yor sax moo gën a garaaw waaw yooyu moom yi ñuy jëfandikoo waaw buñ la ko waxoon yow doo kon da nga naan waa Sénégal moom ñi ci jàpp waaw day am yoo xam ne maanaam xel da koo nanguwut maanaam nit ki nekk ci mbooloo ngeen defandoo lépp nit ñi di la gis ay bët yu bari di la gis maanaam loolu bu fekkee yow nekkoo sa bopp maanaam ay caaxaan la da nga naan kay ñun ñoo ko xamut waaye ñoom ñu ngi ci liñ nekk ñoom ñëpp bu sóori Sénégal yi yeeg ñoom ñëpp ku ci nekk bu ñu la waxoon li ñuy fere ci sëriñ maanaam da nga naan déedéet kenn bàyyiwul sa bopp jërëjëf sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi léegi sëñ Jili ku bëgg am xaalis nag maanaam liggéeyam dox ubbeeku bu saf-sapp ànd ak bayra bu saf-sapp ay mbiram bañ a yàqu ay otoom bañ a yàqu ay machine am soit liggéeyam daal bañ a yàqu jëm kanam ànd ak bayra boobu ay cangat la wala lan la waaw loolu cat dana ko def tamit maanaam cat dana ko def ba nga xam ne si nii nit ki dana tey jii ñu ne nit ki milliardaire la dafa am ay milliards ñu dem ba ci yàgg alal yooyu yëpp jekk-jekk sey maanaam loolu cat dana ko ba ci gouvernement bi ñi nga xam ne si nii ñu ngi leen di topp waaw nga xam ne si ñoo dajale woon ñaata milliards lañ fi dajale woon ndeysaan léegi tey bu ñu xoolee nii ñaata lañ nangu la ñuy nangu ci ñoom ñu ngi nanguy kër di nanguy oto di nanguy léegi loolu lépp nag cat la parce que bi ñu fiy nekk nit ñi ñu ngi wax ci ñoom cat yooyu moo jàpp waaw léegi cat loolu nag maanaam ñoo dem ba jàppale fi mu ne nii ñoom ñëpp bu démb doon tey maanaam xëy na fii ñuy duñ bëgg a siiw duñ bëgg a siiw ndax ñëpp ñu ngi leen tudd loolu nag day dem ba seeyal sa xaalis moo xam commerçant bi nga xam ne si nii moom tamit dafa nekk ci biiru mbooloo di jaay te fagguwut ci boppam kooku boobaa yàqule da koy yomb waaye nag loolu moom incha allah rek bu ñu yàlla defee ba ñu déggoo ci am na yu ñu leen ciy defal am na ñu si càngat yu am solo yu ñu si defal waaw fan yee rek am na si ñu ci defal ñoo xam ne si nii wax dëgg yàlla 12000 basmala lañ leen defal yoo xam ndax 12000 basmala moom commerçant yi xam nañ ko 12000 basmala yooyu daal pour yu am doole la quoi masha Allah jërëjëf sëñ Jili Mbàkke kontaan bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam léegi nag ku bëgg nag ubbeeku na premier bayra bu saf sàpp nag la bëgg ñu koy tudd ci jàmm ak salaam rek pas bayra boo xam ne que waaw bayra nag bayra moom day ànd ak kaaraange waaw bépp bayra boo gis day ànd ak kaaraange ndax mooy tax boo xoolee nitu àdduna yi rek maanaam seen bayra bi ndax da ngay gis ñoo xam ne si nii dañuy am bayra mais bayra bi day dem ba ci yàgg bayra bi fay
bayra boobu nag day fekk maanaam dafa amul kaaraange moo tax waaye nag bu yàlla defee nga am bayra bu dëgër am kaaraange bu dëgër bu ko boot maanaam lépp loo dugg da nga ci génn ndax am na bayra yoo xam ne maanaam day indi mbooloo rek waaye duñ la amal njariñ am na bayra boo xam ne maanaam day indi mbooloo di la indil alal nit ñi ñooy indi alal bi bayra yooyu nag incha allahu rabbi kuñ ci déggoonteel daal mën lañ see defal lu kawe sa njort lu kawe njort incha allahu rabbi danañ si def lañu mën li si des ñu bàyyi ko suñu borom ñi nga xam ne seen bayra day mel lu rouge nag comme artiste yi ñu jékki-jékki rek diw xew yi diw xewaat diw kii xeet yooyu lan loolu la waaw yooyu maanaam mooy bayra yi ma la wax xam nga bayra ay façon la dafa am bayra yoo xam ne bu fekkee yow da nga am bayra yoo xam bayra boo xam ne maanaam man naa siiw rek waaw bayra boo xam ne maanaam dafa siiw rek te anut ak kaaraange anut ak dara moom bayra boobu du yàgg waaw bayra moom dafa war a ànd ak kaaraange ndax kaaraange gi moo koy collecté ba nga xam si nii fa nga bëgg a yegg da nga fa yegg di nga fa yegg ci jàmm ak salaam incha allah incha allah jërëjëf sëñ Jili Mbàkke sëñ Jili beneen mbir boo xam ne que tamit soxal na tukkikat yi muy ay këyit maanaam ki bëgg a tukki di ñaan lu fu ne pour mën a dem ak ki dem nekk fa bëgg ami këyit ak ki nekk fa ami këyit bëgg liggéey bu dox ba mën a réaliser dara Sénégal am ñoo xam ne que moom nee nañ mënuñoo yor lu daje daal lu ñu yor rek mu dem waaw xamu ñoo koy lekk xamu nu mu demee noonu. waaw loolu de suñu Cheikh maanaam am na ñu ma si jëfalanteel ñoo xam ne si nii wax dëgg yàlla suñu borom moom ma fay defal ndam ndax am na si ñoo xam ne si nii bu yàggu rek am na ku ma si jëfalanteel xam moom États-Unis la nekk toog na fa ñetti at yoo xam ne si nii maanaam liggéey sax amu ko waaye bi ñu déggantee man ak moom ba ñu yónnee ko ñu ko war a yónnee ba léegi nii maanaam woona bëkki démb rek ñu ngi déggante mais fi mu ne ni mi ngi si ñetti liggéey yoo xam ne maanaam moom lay def waaw moo tax bu dee ci côté boobu moom suñu borom dimbali si ma nga xam ne ni ba tey day dellu siwaat rek ci wàllu seet nit ki boo xamee bidéom boo xamee léppam rek fa nga ko bëgg a jaar maanaam fetalug ñaaru miñ la waaw boo tiré boo dóoree rek da ngay jam waaw yow daal sa seet wóolu nga ko ak say càngat daal wóolu naa ko bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla mësugumaa jox nit mu woo ma ne ma la nga ma joxoon mësumaa jëfalante ak nit tamit mu woo ma ne ma la nga ma defaloon gis ma ko waaw te loolu nag wax dëgg yàlla suñu borom mu ngi si sutalaal te maa ngi ñaan suñu borom nag mu gën a continuer waaw moo loolu nag ba tey day waral ne xam nañ ki ñu doon xam nañ li ñuy liggéey te xam nañ tamit li ñu fi bàyyi li tax ñu génn tamit ñëw ci yow xam nañ ko waaw ndax bu du dara tamit maanaam xam nañ ñi fi nekk ndax bari na fi ñoo xam maanaam dañuy naxee te fi nit ñi moom dëgg nax rek dalaa yomb waaw dalaa neex man de lu ma mën ci yenn ñi maa ngi koy def wallaay nax rek dalaa neex ndax sa télé bokk na si sa télé bi bokk na si yi may ëpp lu may seetaan moo tax maanaam boo naroon def safaan sax maanaam da nga dalal nit wax ko ay wax yoo xam ne si nii boobaa loola rek yow bu fekkoon da ngaa nar a def safaan loola dana la yee waaw sàkkantuma la nag koo xam ne si nii wax dëgg yàlla ñoo ngi lay askane fenn fi kon boog yu bari wax dëgg yàlla war naa ko jomb nag war nga ko jomb bu baax yàlla na ci yàlla gën a jàppale di wax tamit nit yi nan moytu sëriñ si nga xam ne que ay dóorkat lan sëriñ soosu dinañ jël ku siiw ne la kii maa koy ñaanal loolu bu mu la convaincre dinañ jël xaalis wan la ko ne la 6 millions ma defal la ko 12 wala 12 ma defal la ko 24 bu ñu mënoon defal ko seen bopp bu leen dugg ci loolu bu leen bëgg lu yomb sëriñ si nga xam ne que dem danaan la carte gi lii sarax yi lii est-ce que am daal dóorkat yi il faut ngeen kii xool koo xam ne que daal wax dëgg yàlla lim wane dal la xel nga dugg li des nga bàyyi ak sa bopp yàlla bu doonee dóorkat rek du wéy ndax man dinaa invité nit mais yaakaar lay am maa leen indil ki leen di jariñ maa leen indil ki leen di sonal moo sañoon na du ma indi ku leen di sonal quoi moo tax maay def lu ma mën ci segg pour du ku ne moo fi toog am na ñoo xam ne que doo leen gisati fii mukk ñu toog ndax ni may defee émission arrangé wu leen ndax man ci dëgg laa koy teg ak yow. waaw même si wàllu sarax si wàllu sarax yooyu sax maanaam sarax moom wax dëgg yàlla nit ki moo ko daan génneel boppam bu dee bitim réew nga nekk maanaam bu fekkee am nga sa mbokk mu nekk fii mu la ko mën a génneel woo ko mu génneel man de ñi may jëflanteel ñu bari xanaa nit ki dem ba ne ma sëñ bi kat lii may def ma ci jàppale sama diggante ak yow ak yàlla laa bëgg mu yem ci kon boog lépp lu may def bu ma sañoon yow yaa ma koy defal boobaa moom danaa ko nangu danaa la ko defal te it ci loolu tamit du ma def di ay photo ak ay nangam ak boo gëmee ma defal la boo gëmut nga jox keneen boo jox keneen ndax damay gis ñu bari ñoo xam ne maam dañuy def ba noppi
naan dañuy photo di yónnee nangam nangam. foofu ma joxe fa benn secret wax naa leen ko léeg-léeg nga dégg ko naan sëñ bi dafa jub day photo woon ma lépp ak nangam am na ñoo xam ne que ci gàttal bu nee sarax xar ñoom rey nañ seenum xar ba pare xar mi vidéo bi leen téye def nañ ci benn soxna si benn sëñ bi yaa gis sa xar maa ngi nii de génne nañ ko nangam ak nangam téye client bi ni soog a xam chaque jour xar maa ngi nii rey naa ko loolu kenn mënu ci dara jigéen bi ni soog a xam chaque jour xar maa ngi nii ngeen moytu loolu nit ki gis nga booy ñaan lu ku lu doyul bul dugg booy sarax lu ku lu doyul bu ko jox maanaam il fallait que confiance am nga soog a def ak li ci des daal ah. waaw man moom noonu lay doxee. noonu ngay doxee. waaw bari na si sax ñoo xam ne si dañ ma si sonal lool. ma doog leen ko mën a defal. waaye nag du ma la photo di la yónnee ndax dafa am yoo xam ne si nii comme que mbir mi moom suñu borom rek nga koy wékk. lu waaye def sa bopp nga ko def. lu waaye def sa bopp nga ko bu la nit ki joxee sarax ne la génneel ma ko te génnewoo ko. moom sarax ba yegg na ci moom. waaye nag yow yaay lor sa bopp yow sëriñ bi. ndax sëriñ boo xam si maam da nga bëgg di ñaan suñu borom muy nangu. am na yoo xam si maam waroo caa dugg. doomu aadama jëralu ma ko. amul kenn ku ma ko jaral. ndax bu ëllëgee bu may lay ak sama borom. maanaam du kenn moom fay jàppale. yàlla tere bu ma demee bàqee tëdd foofu tamit. du kenn moo ma fay fekk. naan ma nangam samay jëf dong moo fay nekk. kon boog lépp loo xam si maanaam maa ngi koy wax ak nit ñi. maanaam sama bopp laa si jiital. waaye du ma neexal kenn nag. waaw képp koo xam maanaam doy naa la. bu ñu jëflantee di nga xam ne jëflante nañ. waaye nag du ma wax kenn lu ko neex wala ma lay seetal bëgg di tànn yi la neex di la ko wax yooyu moom ku koy séentu si man moom doo ko gis si man. doo ko gis waaw. jërëjëf ñu moytu tamit seet yu yomb yi daal yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi lijjanti mbir yaa ngi jàpp yoon xeet yooyu daal ñu moytu sëñ ji bi am na mbir tamit bu ma bëgg nga nit ñi dañ koy faral di soxla comme am ñaan yoo leen di jox ñu defal ko seen bopp soit ab lim boo xam ne ku bëgg ubbeeku wala ku bëgg mucc ci dara wala nangam amoo yoo mën a baaxee ñuy seetaat. waaw danaa lii ko def dina indi njëriñ. waaw danaa maye loo xam si ne moom càngatu milliardaire la moom. càngatu milliardaire. waaw te yorugooy milliard. dama xaar ñu xool gars yi nu koy déglu waaw bismillah. léegi maanaam càngatu milliardaire la ko ñu déglu ko ayca bismillah. nga xam ne si nii. waaye nag xam nga buñu ne càngatu milliardaire. waaw du benn sëñ Cheikh boo xam ne maanaam salaire bi. 200 000 lay am. bu bëgg a séentu ay milliards yu gaaw. kuy am fu ne daal nekk. waaw bu fekkee nag ki nga xam ne si maanaam commerçant bu mag la. waaw maanaam wala directeur yi. waaw wala ñi nga xam ne si ni maanaam. man directeur la seeni marché. waaw man directeur la marché yu mari mag laa yor. waaw kon man nga cee bokk. mën naa cee bokk ok baax na. léegi li ngay def mooy da ngay fexe. am ku la bindal. am ku leen bindal dégg leen ko bëgg doon milliardaire ah. surtout wàqe. surtout wàqe ñaata. maanaam 111 la koy bindal. 111 surtout wàqe. bu ko defee maanaam. mu wut sunguf yi lay wut. mu wut sunguf waaw sunguf yi nga xam ne moom la ñuy wax àdduna. sungufu àdduna ah. mooy alom. déem. new. bu ko defee. nga def ko ak cangat. boo ko defee mën nga ko def xam bu mag. waaw cangat nag day am ñoo xam maam dañ naan la 3 fan wala juróom-ñaari fan. waaw sangatuk xaalis. maanaam amut lim. waaw. maanaam fexeel ba sam yaram ne sa yaram tooy. nay tooy boo ko mënee sangoo 15 jours. sangoo ko 15 jours boo ko mënee sangoo 40 jours sangoo ko 40 jours. ndax cangat moom maanaam lu yaram bi gën a tooy mu gën laa jariñ. beneen bi may mayewaat nag. beneen bi boobu pour mu ki ñu bëgg a doon milliard. maanaam 12000 basmala la. 12000 basmala. 12000 basmala. mooy bismillah rahmaan rahim. commerçant yi ñoo ko gën a xam. commerçant yi waaw commerçant yi ñoo ko gën a xam. boo ko bindloo 12000 basmala. waaw nga wut siwo bu ndaw. nga def ko ci. bu ko defee nga wut sa ruq boo xam ne maam da ngay gas ba mu xóot. waaw nga suul ko fa. nga suul ko 15 jours. waaw boo ko suulee 15 jours siwo bi ngay suuraale siwo bi ngay suuraale. boo ko suulee 15 jours nga sulli ko sangoo ko 15 jours. nga sulli ko sangoo ko 15 jours maanaam na nga bind bis bi nga ko tàmbalee. waaw xool déwén. waaw nga xool sa bopp. waaw incha allah rabbi yooyu moom. boo ko defee ñi doonul commerçant nag boole yooyu leen di jox ñi nga xam ne ko ay taqale maan la yéen ñaan nga leen di jox. waaw maanaam bu dee ñi nga xam ne si ni maanaam dañoo bëgg di mos. waaw. maanaam dañuy fexe buñ jullee wala buñ ko mënee rek guddi gu jot. ñu jàng istixfaar mooy astaxfirullah. 1947. astaghfirullah 1947. ni ñu koy jàngee nag mooy dañuy njëkk a jiital 7 bi. def 40. def 900 def 1000. waaw muy 1947. maanaam loolu noonu nit ku ci sax. waaw suñu borom dana la raxasal say bakkaar te it dana la bettee ak xéwal yoo xam ne maanaam doo xam fu muy jógee. waaw loolu moom maa ko may ñi nga xam ne maam ay débutant lañ. ñu bëgg xaalis léegi koo xam ne que tamit dafa bëgg wàllum ngóora
pour am ci doole maanaam bëgg a takk jabar mais fit bi mas daal ndax ñàkk wóolu boppam ci wàllum sëy wàllum ngóor a foo ci toog. waaw wàllum góor a nag moom tamit maanaam am na sunguf yi ñu ciy defar. sunguf yi nag jamono yi moom amatuma ko moom. amatoo ko mais sunguf yi moom am nañu koy defar. ñoo ngi koy defaree keng ak yeneen ak yeneen ak yeneen. yoo xam ne si yooyu moom. maanaam suñuy yëfi bopp la. suñu yëfi bopp la képp koo xam ne si maanaam yittewoo nga ko. manees na la ko defar mais fan yi moom dafa jeex moom. dafa jeex mais dina amaat léegi mais dina amaat incha allah rabbi. léegi kuñ takk xala nag loo ci mën. waaw kuñ takk xala tamit loolu tamit incha allah rabbi bu la yàlla dimbalee ñu gisante. manees na la see ñaal ndax fan yee rek am na ku mu daloon ko xam ne maanaam. defaroon nañ ko wax dëgg yàlla ma ngay sant. ma ngay sant bu baax a baax a baax. ndax takk xala moom mën naa ne yomb naa dindi mën naa ne yombutu dindi. waaye nag ci aajo maanaam sëriñ bi na ko xam rek. li nga xam moom day yomb ci yow waaye loo xamul du yomb ci yow. incha allah léegi ñuy sëy doom tëleen nag soit muy góor ak jigéen. waaw loolu ba tey maanaam rab mën na ko def. waaw ndax rab moom maanaam mën na laa toppee sa biiru ndey. ba ni ngay maseeree moo tax maanaam nit ñi ñoo xaw a sàggan rek waaye bu njëkk doom bu daan juddu. daa dañ ko defal ay léemuwaay yoo xam si ni maanaam lépp luy lore du ko lor jigéen ñi tamit xaw nañoo sàggan ndax col ko gi baaxatut. dañuy sol lu leen neexee dem ci public yi génn ci internet bi yooyu yëpp maanaam rab yi dañoo jaxasoo ak ñun. dañuy xool li la bëgg di yàqal loolu nag boo amee rab boo xam ne si rab bu soxor la maanaam ëmb boo ëmb sax mën na ko tuur mën na laa tee ëmb. loolu nag incha allahu rabbi am nañ ci ay saafara yu ñu ciy def yoo xam ne si ni nit ku ñu contacter daañu la fi defal la ci lu kawe sa njort. incha allah wàllum bac BFM concours gendarme ENAM douane xeet yooyu mën nga ci dara. waaw yooyu moom wax dëgg yàlla moom mën nañ ci lu kii moom. loolu moom suñu borom yaa ngi ci am résultat. waaw yooyu moom suñu borom mi ngi ciy dimbale bu baax a baax a baax a baax. waaw te it maanaam képp ku ñu jëflante ndax bare na rek ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñoo ngi leen koy defal. parce que suñuy jarbaat ak ñooy ñëpp wax dëgg yàlla. ñoo ngi leen si dimbale bu baax a baax a baax. waaw képp kuñ ci jëflanteel daal wax dëgg yàlla da nga xam ne jëflante nañ ci. waaw te suñu borom danañ si defal tawfeex bu baax a baax a baax. jigéen ñi nga xam ay Effenberg lan nag ay mag bëgg a sëy mu tëleen ñeen ñi jëkkër bu nu am mu dem bàyyi leen ba jëkkër tëleen ñooñu loo ci man waaw ñooñu nag maanaam ñaareel bari na si ñoo xam ne si ñooy dàqe. waaw ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne si nii day toll ci sëy. war a sëy di am lu muy xaar. léegi nag bu demee ba am li muy xaar noonu maanaam day am faru rab boo xam ne si nii lu bari moom moo ko yàqal. ndax nit sax dana ko bëgg xool ko bëgg ko mais du ko ñemee. léegi lan moo tax ñemewu ko la nekk sa moom moo tax mais du jëmmi nit ki. ndax dañuy am ay àndandoo yoo xam ne si nii ñooñu noonu ci boppam ñoo dul bëgg benn góor fréquenté ak ñoom. même luñ ko bëgg duñ ko mën léegi bu fekkee nag dafa ñëw ci yow sëriñ bi. loolu ngay njëkk dindi ci moom mooy fexe ba tàggale koog rab boobu nga xam ne si nii moo koy yàqal. boo ko ñaanalee ci loolu rek incha allah rabbi ay càngaan koy jox boo ko joxee ab diir suñu borom may ko borom kër. waaw te it dana ko may borom kër ba ko gënal. waaw léegi ñuy wujje nag nga xam ne que ñoom danoo doon nit simple nit yi neen après di am problème fekk si nit yoo xam ne que nag ci seen sëy nit yu defaru gettaru ba saf-sap mu di leen yàqal. waaw loolu loo ci mën. waaw loolu tamit li ma ci dajal bari na trop. waaw ndax léeg-léeg nañ ma baal waaye day joué si gore ba si gore yi sax. gore yi. waaw day ñëw ba si ñoom nga xam ne seen doom day am soxna waaye lu ci bari ñoom ñoo koy yàq waaye nag incha allahu rabbi bu fekkee. suñu borom def na ñu jëfalante danañ fexe ba jox leen loo xam ne maanaam waa kër gi ñëpp dañuy nekk jàmm loolu mag ñi daan nañ ko def. waaw da nga daan gis mag moo xam si day yor ñeenti soxnaam. waaw ñu dajale leen ñoom ñëpp ci benn kër. waaye du am kenn koo xam ne maanaam koy xuloo du fa am. léegi nag jamono moo yàqu ba nga xam ne maanaam la mag ñi daan def defatuñ ko. moo tax nag rab yeeg jinne yeeg yëpp jaxasoo suñu biir. ndax bari na yoo xam ne si nii raba ci gàllankoor. di ci jaxase ak kër. léegi nag bu fekkee sëriñ bi nga xam ne maanaam xam na yàlla mën na ko. bu xoolee rek dana xam gàllankoor ba bu ko defee nag dana leen mën a boole ñoom ñëpp ñu nekk ci benn. xuloo doo fa am lenn doo fa amati. ba ci kër yi nga xam ne si maanaam sax sàcc dafay dugg ak yooyu yëpp wax dëgg yàlla dañ ciy yëngatu. mën nga fexe ba duñ sàcc fenn. waaw mën nañ fexe ba nga xam ne si nii maanaam gàllaaj yooyu suul am na yooyu sax am tegtal la. yoo xam su ma la ko waxoon boo ko defoon sa fii nii sàcc bu fi lay taxaw. day taxaw xaar tey lu yomb la tamit. waaw yu yomb la. loo xam ne maanaam mag ñi daan nañ ko def.
macha allah yow waxtu baa ngi dab yan nga gis ne nag boo sañoon ñu dugg ci te duggaguñ ci ak yoo xam ne que dina baax ci sa liggéey. waaw ban domaine nga xalaat dugg nañ bayra dugg nañ cat dugg nañ kaaraange ubbeeku mooy bu dugg nañ protection rab jinne dëmm yeneen feebar yi moom da koy faj ay tànk yu metteeg ay ñoom jabet ak yooyu wala. waaw tànk yu metti moom danaa ci maye lenn sax. waaw bu fekkee mooy jigéen ñi nga xam ni. aw fal yaay bu tànk day metti seen tànk yi day metti. waaw muy oom yeeg wala muy newi sax. maanaam dama lay digal nga wut reenu ngeer. reenu ngeer waaw reenu ngeer ngay wut. ak reenu caxat. nga boole ko. maanaam juróom-ñaari taat rek bu ci nekk nga am ci ñetti reen. boo defee ñetti reen yooyu noonu. taatu reen bi quoi taatu reen bi waaw. ok waaw da ngay dagg ci reen ba bu nekk nga dagg sa ñetti reen. ba mu doon juróom-ñaar waaw ba mu nekk juróom-ñaari taat. bu ko defee nag nga wut butéel Evian. nga jël ci ñetti reen ci caxat bi ñetti reen ci ngeer bi. nga def sa Evian. di ko naan. waaw kooku moom bu la yàlla dimbalee nga koy naan. lépp loo xam maam rhumatisme la woon. wala feebaru deret da koy raxas. waaw ba tey itam bu dee tànk bi dafa neewi tamit. garabu mbante. garabu mbante ngay wut. mbante maare moom la naan mbante maare. waaw mais nag ba tey garabu mbante. am sax da koy naan sax. bu dee xale njaboot bu dee da nga am xale yi nga xam ne tam dañuy tiit. waaw di tiit guddi gi du ñu nelaw. waaw maanaam garabu mbante googu noonu boo ko wutee moom baax na ci lool ci xale yi nga xam ne maanaam. dañuy nelaw ba ca guddi ga ñu jug di jooy. waaw di tiit. léegi nag boo defee da ngay waaye nag liñ koy jëndee nag moom danaa ko mën a wax moom. di nga ko mën a wax waaw moom am saw nga koy jëndee. waaw da ngay boo sawee. nga sotti ko si taatu garab gi. waaw buddee ko ginnaaw. ginnaaw nga koy buddee. boo ko buddee ginnaaw nag. boo ko buddee ba noppi da nga koy sànni. sa wetu ndeyjoor. boo paree nga jëlaat garab gi. reen yooyu ngay dagg def ko ay cëwre takkal ko gone yi. boo defee xob yi. moom ngay jël dëbb ko ba mu wow. nga boole ko karité di ko diw say tànk. incha allahu rabbi. macha allah léegi waxtu bi dab nañu kontaan nan koy sant ak gërëm ak waa Saloum yëpp koy gërëm ak njaboot gi. ñu ngi sant bu baax nag. waaw di la sant yow tamit. di ñaanal Tektal TV bu baax waaw di ñaanal bu baax Tektal TV. dafa koy dog de waaw. waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax yàgg nañ koo ñaanal sax. ndax wax dëgg yàlla yàgg nañ koo ñaanal waaye ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu raw télé yëpp. amiin ba fépp fu ngeen bëgg a yegg tubaab bi waaw. fépp fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. ndax maa ngi lay gis sax si tubaab bi waaye yàlla na gën a yaatu. waaw yàlla na gën a yaatu. raw télé tubaab bi ay France mbir moom boo ca nekkee. góorgóorlu rek. lépp mën a saa fekk. incha allah waaye lépp bu ko ak dëgg lalee rek. wax dëgg yàlla loo ko bëgg am rek mën nga ko ca am. kon boobu ñu ngi sant ñëpp di sant samay kilifa. sëñ Moussa. sëñ Moustapha. ñun ñëpp maa ngi leen di ziare sëñ Mame Balla. sëñ Mame Balla Mbacké. wax dëgg yàlla ñoo ànd moom tamit mu doon ku baax di sama rakk. waaw ñu ngi ziare ñëpp di ziare képp koo xamante daal yaa ngi ñuy déglu. ñu ngi lay nuyu di la général di ñaanalaat bu baax a baax suñu kilifa diine yi. suñu borom bàyyi leen fi di ñaan si Mouhamadou Mountakha. mu yàgg lool te ànd ak wér. ndax wax dëgg yàlla yàggam fi am na njëriñ ci ñun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Jili Mbàkke jërëjëf maa ngi wax nag ci murit dafa baaxoo taalibe baaxoo orma baaxoo teggin koo man di doon rek boo doonee doom boo doonee sët boo doonee taalibe lépp ak taalibe rek la nan am taalibe am orma te suñ kilifa yi nga xam ne que yàlla moo leen sagal ñu liggéeyal seen maam Serigne Touba ba am fu àgg lu ñu leen gën a wekk rek day gën lu ñu leen gën a wane seen lu mbaax dafa gën jërul kenn di inventé ay wax di ko teg seen kaw daal ndax ñoom seen mbaax siw na ba wër àddina ba pare daal kon na ni moytu yenn langage yoo xam ne boo ko waxee ëllëg après ay réccu rek lay jur ak li ëpp naa déglu daal ñu bàyyi ko xel doonu taalibe bu baax gërëm nañ tamit ñi nga xam ne li ma sol moom ki ma ko jox moom booy séeréer lañ koy wax Mor Séeréer moo ngi ci Torino Italie moo ma ci jox moom dàll yeeg yu bari mu jël jox ma Mor Séeréer mu ngi fële ca Torino moom ak ñoom Adja Fall ak ñoom Mami Samb ak ñoom Zil Badji si ak ñoom Mor Thiam waa Torino yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax gërëm ñi bëgg Tektal TV yëpp gërëm nañ Modou Ablaye Seck moom mu nga fële ca France Paris di suñ nitu bopp ak soxnaam Dagga Ndiaye ak doomam Khadim Rasoul Seck ñoom ñi ngi ci Paris ko baax lan di ñu toppatoo Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Mami d'enfant ak Fatou ak Dieynaba Silla ak Fatou Silla gërëm nañ leen ak Silla yokkal bayra bi tuuti nga gën a am bayra bu baax a baax
mami no mu yokk bayre bi nit ñi xam ko gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne Ousseynou Ly moom ñàkkul bayre macha allah ak Pierre Issar Ousseynou Ly Matar Sawre ak Mamadou Sow baax trop borom Cologne Allemagne gërëm nañ ko ak Anissé Boissy ak Éric Boissy ñoom ñi ngi Cologne Allemagne gërëm nañ leen bu baax Mohamed Ndiaye Ascenseur Parme de Mallorca ak Patricia ak Marga ak Soxna Jaara gërëm nañ leen ak Ayna waa Palme de Mallorca yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax ñoom suñu xarit leen maa la jiite Grèce day partagé Tektal TV Ibou Dieye Espagne soxna si am na doom moom day partagé Tektal TV bu baax a baax Ibrahima Portable Saint-Louis soxna si am na doom gërëm nañ ko bu baax gërëm nañ ñëpp ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax ak Fat Diop Amérique ñi bëgg Tektal TV daal ku lim jum pas Seyni Diop France di ñu toggal togg yu neex te baax ak Elman Eli ak njaboot ko yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax équipe technique bi ñu àndal balaa boobu numéro bi yoon bu mujj ci biir émission bi da ngay def 77 numéro sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi 77 613 36 29 77 613 36 29 beneen bi 77 323 88 79 77 323 88 79 sëñ Jili Mbàkke borom kurus gi numéro yi am na WhatsApp nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp gërëm na édité ni bi naandal Mohamed docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade nekk ci Bama Samba Diop bu Derkele borom këru Maya mais leewagul nekk ci Cheikh Na Diop Inconi borom këru Inconi moom dara leeragul Petit Sow borom këru Rahma gërëm nañ ko bu baax a baax Tektal TV soxna May Diop ci réalisation bi gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop soxna Zeynab Diop bébé Mohamed Diop ak Alaaji Soloxo Ndiaye maam jaxat nijaay Cheikh jaxat Dame Diop Tektal TV télé tollu ko fii xew dikk la jërëjëf